مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على ذوي التقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi, seen mbokk Alioune Badara Ndiaye xasiiday Sëriñ Tuubaa yim baaxoo ànd ak yéen ngir am ci yéene liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa tey ñaan sëriñ bi nangu ko te boole nu tuyaaba ji dellusiwaat na ci kàttanul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak ndimbalam di indeeti geneen xasida ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu wa ardaahu. xasida gi nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali day ñaan suñu boroom mu sellalal nu liggéey bi te nangu ko te mu dimbali nu mottali ko nam ñu dimbalee woon ba nu mottali yee ko jiitu woon. xasida gi mu bokk ci xasida yi gën a siiw, bokk na ci xasida yi gën a siiw yi nit ñi ëpp lu ñuy jàng, rawatina sunu bàyyi ndeysaan moom lañ ëppoon lu ñuy jàng. boo tegee xasida yu bari dañ koy tànn daan ne jox ma nangam te moo di mawaahibu naafi' fi madaa'ihi shaafi'. xasida ak mawaahibu li tax ñu bëgg ko cee teg moo di yàlla daf ñoo dimbali ñu indi woon jazbul qulub tekki muqaddamatul amdaax. ku ne xam na ne mawaahibu rek moo ci gën a jekk. muy ñetti xasida yu yéeme yoo xam ne boo demee ci dongay Xelkom yi bokkoon na ci yi leen Sëriñ Saaliwu radiyallahu anhu daan sas ñu di ko mokkal. waaye wax nañ ne Sëriñ Tuubaa ci boppam daana wax ne ñetti xasida yooyu day jazbu muqaddamaat ak mawaahibu dafa mel ne rek mën nañoo wecci jëmmam, dañoo mel ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ñoom rek. ndax xasida yi aw melokaan lañ ci sëriñ bi, maanaam xaalu sëriñ bi mooy xasida yi. buñ la ko doon misaal dañ naan la ni nga xamee ne alxuraan du mbindeef, dafa bokk ci melokaani suñ borom yi subhaanahu wa taala, day mel ne xasida noonu la mel. moo tax boo demee ci risaala ibnu abi sayyid alxayrawaaniyu yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer mu wax ne wa anna alqur'ana kalaamallaahi laysa bi maxluuqin fa yabiid wala sifatan li maxluuqin fa yanfat. waaye xasida yi nee ñu sëriñ bi daana wax ne dafa mel ne damay dagg ci sama yàpp yaram di leen jox, muy xasida yi kon dafa bokk ci moom, jëmmam la. mawaahibu naafi' mi ngi bokk ci xasida yi géej gi. nee ñu sëriñ bi njëkkoon na koo def, waaye gannaaw bu mu defaat ko ci géej gi nee ñu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaan mu def ko. ba léeg-léeg nga for ci yenn ci ay bayit yu njëkk ya nga xam ne moom la njëkkoon a taalif, waaye loolu du bari solo lool. xasida la gu yéeme muy xasida goo xam ne xasida gu gaaw a jox nit ki xéewal la, ku koy yitte woota di ca sonn di ko sellal ay xéewal ak teraanga. ndax tur wa sax mooy mawaahibu, al mawhiba mooy mayi suñu borom, mu bokk ci xasiday tagg yi. moo tax madaa'ih gis nga fii madaa'ih shaafi' da ciy tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ni mu koy taggee nag dafa yéeme, ci xasida gii rek la ko mas a defee. mooy xasida gu toll nii ak ni mu guddee mu tagg ci yonante bi ba mu jeex te andiwu ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da koy junj rek. moo tax ma naan lahu ushiru bi sa sanaayi, moom lay junj ci tagg wii nga xam ne dégg nga maa ngi ko ci tagg. moo tax du ko tudd mukk da koy junj rek. aslahata nangam, zakayta nangam, loxoo nangam, loolu rek lay wax waaye du ko tudd mukk.
kon mooy xasiid ak mawaahibu naafi' fi madaa'ihi saafi' mu bari ay yu bari yuñ ciy wax ci ay ngëneel waaye waxoon na ne nag noonu sunu objectif maanaam li ñu tànn rek du nettali ay xissa wala ay jaar-jaar wala li xasiida gi di jariñ lépp mënuñu ko tudd li ñu ci yitteel rek mooy jaar ci baat yi rek tudd leen ci maanaam yi su ko defee ki koy dégg moom dana ci mën a yokke bu fekkee xamu ko woon dana ci mën a yokke dana tax mu gën a xemmeem xasiida gi danañu faral di wax ne nettali li Sëñ Tuubaa jubli ci xasiida gi taxuñoo jóg ndax noonu xamuñu ko nun àggunu foofa waaye kem sunu gàtt ëlliwoo ci baati arab yi rek la ñuy tudd daal di xool maanaa ma nga xam ne nun moom lañ ci déggee ñu wax ko tey ñaan suñ borom mu jéggal nu maanaa yee ñuy wax te mën naa am du demee noona insha allahu rabbi kon xasiida gi nee naa mi ngi bokk ci xasiida yi géej gi mi ngi tàmbalee fii bismillahi rahmaani rahim bismillahi ci tudd turu buur bi lay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla mi xéewale xéewal yu dijj yi arrahimi yàlla mi xéewale xéewal yu sew yi wala nga ne arrahmaani yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef ci àdduna arrahimi yàlla mi aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ca àllaaxira bismillah waxoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf jooy def te bismillah tàmbaliwu ko rek jëf ja day manqué day ñàkk barke yàlla moomu nag moo def arrahman jagleel ko adduna sépp ñi koy moyo ko weddi ak ñi koy jaamu ku ci nekk rek am na yërmande ju mu am fii ci adduna ni bu rahman amutoon kenn képp ku mooy yàlla ci yéefar yi rek mbugal day wàcc dal seen kaw nam amee woon ci yéefar yu njëkk ya arrahim nag bu ëllëgee mu jagleel ko ña ko neex ëllëg yowmal xiyaam wa sallallahu yàlla na yàlla dolli teraanga ak xéewal ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa ala alihi ak ci ay ñoñam wa sahbihi ak ci sahabaam ya wa sallamata moo dolli ko wóolu tasliman ak dollee wóolu ginnaaw bismillahi rahmaani rahim mu roy alquran mi waxoon ne inna allaha wa malaikatah yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mu julli ci yonent bi ñaanal ko teraanga ak jàmm ak xéewal moom ak waa këram ak njabootam mawaahibu naafi' lii mooy mayi yàlla mi aji jariñ fii madaa'ihi shaafi' ci tagg yonent bi nga xam ne mooy aji rammooja may yi nga xam ne suñu borom defal na ko yonent bi moom laa bëgg a tudd fii di ko taggaale yàlla na yàlla këpp mayi sunu kaw bismillahi rahmaani rahim mu daal di jiital nag li ñu tudde salaatul fatih nee nañu Cheikh Ahmad at-Tijaani moo ko génne mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox Sëriñ Tuubaa ak mbaaxam kenn da koo mënta nat daa bokk ci ak mbaax mooy foo fekk lu baax rek jëlal moom xamul parparloo xamul sama yëfi bopp déedéet lu mu fekk nit ñu baax ñi defoon ko rek mu mën a jariñ rek day jël jëfandikoo du wax ne naa ñëw indi sama programme bopp déedéet moo tax li ëpp ci ay xasiidaam gis ngeen ci mu ci jiital salaatul fatihi mu nekk nii allahuma yow buur bi yaa akramu yow mi nga xam ne yaay aji tedd ji salli yàlla nga dolli xéewal ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad alfaatihi kay aji ubbi li maa ñeel la nga xam ne uxliqa tëjoon nañ ko wal xaatimi tey aji matal ak mottali li maa ñeel la nga xam ne sabaxa jiitu woon na naasiril xaqi mooy aji dimbale dëgg bil xaqi ci dëgg wal haadi mooy aji gindeeja ila siraatika jëm ci sa yoon wa al mustaqim wa di aji jub wa ala alihi ak ci ay ñoñam xéewal gi ak mucc gi nanga ko def ci ay ñoñam xaqa qadrihi dëgg-dëggi dara jaam ja wa miqdaarihi ak tolluwaayam ba al azimi ba di aji màgg mu ne suñ borom maa ngi ñaan teraanga xéewal yàlla na nga ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne la ñu tëjoon moo ñëw ubbi ko magasin suñu borom bi waaye la ko jiitu woon ci ay yonent ak ay nit ñu baax ñi fi jaaroon di indi lu baax moom moo ñëw matal ko xaatiman nabiyyiina wa imaamil mursaliin moo dimbale dëgg te daa joggi ci kaw dëgg ngir dimbale ak dëgg ci ak dëgg la tegu ba samp islaam jaa al xaq wa daaqa al baatilu mooy ki nga xam ne képp ku ko topp mu jubal la jëmale ca yoonu yàlla wax
yoonu yàlla wi nga xam ne mooy yoonu jubba. alquran nee na wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u waaye nag wala tattabi'u subula lii mooy yoonu yàlla wu jubbi topp leen ko rek mooy yoon wi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xotti. maa ngi la koy ñaan nga defal ko ci dëgg-dëgg daraja yonante bi ak dëgg-dëgg màggam loolu kenn xamul nu mu toll. nee ñu dëgg-dëgg daraja yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko yàlla wàcce woon ci adduna kon néew boo woo ci turu yonante bi mu jóg. loolu imam Busayri wax nee na bu fekkoon ne yàlla wàcce na dëgg-dëgg maqaamam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku faatu boo ne ko jógal ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di mu ne ñokkat jóg. ma ngi ci alburdatul madih mu ne ko wàccal te yàlla na nga def haasihil amdaaha tagg yii ma lay waaj a tagg jaali batan muy aji bijji muy aji ñoddi nit ki koy jàng ilal imaani jëme ko ci imaan wal islaam ak islaam wal ihsaan ak ihsaan. képp kuy jàng tagg wi yàlla na nga ko def mu nekk dëgg-dëgg ab jullit. aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaam wal ihsaanu. yonent bi Jibril ba mu ñëwee di ko laaj lan mooy diine ji dana ko diine ji ñett la. li ñu tuddee imaan mooy wéetal yàlla bañ koo jaxaseeg dara. ihsaan wala islaam mooy jëfe ndigal bàyyi tere. ak ihsaan mi nga xam ne nag mooy def ta yàlla tax. mu ne képp kuy jàng xasida gi tagg yi yàlla nga ci def dëgg-dëgg tawxiid dëgg-dëgg islaam ak dëgg-dëgg ihsaan tasawuf képp ku koy jàng rek nga am ñett yooyu. bu ñu la bëggoon misaal ñett yooyu Sëñ Tuubaa ca tasawuru subaan nee na gëm yàlla buñ ko waxee rek mooy ruux ci doomu aadama. nit bu amul ruux dégg nga du nekk nit am néew lay tudd. waaye jëfe ndigal bàyyi tere mooy yaram bu amul doon ruux kese loolu malaaka lay doon xanaa waaye dara du fa nekk. waaye jëmmi nag tasawuf mooy def ta yàlla tax loolu mooy yére yi ngay sol ak sangu ba set. nit bu fekkee am na ruux am na yaram dégg nga waaye nag dañ koo gis mu def yaramu neen ndeysaan dañ naan kii ab njóobeen la dañ naan kii ab dof la loolu lañ koy wooyee. kon ñett yi mënta ñàkk. xasida gi yàlla nay xëccee jëm foofa jëme di yóbbu nit ki ci ñett yooyu. wa ila saadati ak mu xëcc nit ki jëme ko ci texe ga addaa imati gay aji sax ba faw texe gu amut texee di. saadatan la shaqaawa baadaha yàlla nañ ko yàlla defal. xasida gi da ci yóbbu nit. wa farrix yàlla na nga bégale biha ci xasida gi rasulallahi yonantu bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallama. yàlla na nga bégal ci xasida gi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kañ mu ne ko xay su xuri at fuñ mën a jàng xasida gi aw kutibat wala ñu bind ko aw nudira ilayha wala ñu xool xasida gi abadan ba faw amin ya rabbal alamin. fu ñu jàng xasida gi wala ñu xool ko wala ñu bind ko rek loolu yàlla nekk am mbég muy fekk yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam di ko bégal. minni ilayhi xidmatun xad laazamat rawdatahu ila alqiyaami osimat. liggéey bi may liggéeyal yonante bi salaa salaam day dem ba ci barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam foofee di ko fa bégale. wajaxal yàlla na nga def wajalha yàlla na nga def mawaahibu bii mimma mu bokk ca la nga xam ne tataxanna dana wayantoo biha ci ñoom xasida gi alxuurul ayn jigéenu xuurul ayn ya nekk àjjana wal wildaanu ak gone ya fil jannati ca àjjana ja allati àjjana ja nga xam ne waxida diggees na ko almuttaquun way ragal ña yàlla. mu ne xasida gi boo léegi yowmal xiyaam mooy nekk musique gu àjjana na bokk ci musique bi nga xam ne jigéen ñi ak garçon yi dégg nga serviteurs yi àjjana daa am ay gone yu ndaw yu jekk yoo xam ne dégg nga dañuy wër rek pour boo soxlaa dara ñu jox la ko boo soxlaa dara ñu jox ñu di la ko jox. nee na ñooñu nag yàlla na nekk musique ba ñuy wayantoo ci biir àjjana yàlla nekk xasida gi mawaahibu naafi gii. àjjana ji nga xam ne suñ borom nee na ñi ragal yàlla laa ko dig moo demee ci alquran saa yu tuddee àjjana rek day wax ne dama koo dig ña ragal yàlla kon ku ko bëgg bay ba nga ragal yàlla yàlla na ko yàlla defal la. waj'alha yàlla na nga def xasida gii di mawaahibu naafi min ahabbi sukri muy bokk ci li maanaam cant yi nga gën a bëgg gën gaa soppi cant gën gaa bëggi cant ilayka jëm ci yow wa ilayhi ak jëm ca yonantu ba alayhi yàlla nekk ci moom yonantu bi assalaatu doolee teral wa salaam ak doolee wóolu. li ñuy cant yi nga xam ne dañ koy def di ko jëme ci yow muy ay xasida wala ay taalif wala lu mën a doon cant yooyee day bari na lool. maa ngi ñaan na xasida gi yàlla na nekk cant gi ngay gën a sopp yow yàlla ak cant gi nga xam ne moom la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a sopp. muy xasida gu yéeme lool ngoo xam ne sëriñ Malick Ndiaye mi nga xam ne
daf daa jottali li sëriñ Tuubaa nee na nettali na ne sëriñ Tuubaa nee na woon bu nit ñëpp maase woon di jàng mawaahibu naafi' kon xéewal yi dana bari lool tey tasaaroo kon ay xéewal rek kay am te dana bari te dana tasaaroo kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ban koy jàng